asalaamaaleykum sant sunu borom bu baax ci dajewu tey bi di féliciter madame la présidente Aïda Mbodj, féliciter leader yi ko accompagner pour organisation daje bi ñi nekk ci présidium bi di leen sant di leen gërëm bu baax madame le premier ministre, mon ami et frère Cheikh Bamba Dièye, honorable député Mamadou Lamine Diallo, ku ñuy teeru fi tey ji organiser li yëpp muy mon ami mon frère Biagui, et le vaillant combattant, le grand combattant sànq sëñ Bara mi ngi koy rappelé maître Moussa Diop. wante ku leen lim nga ñëpp ñi nekk ci salle bi su doon sagoo su ma sagoo kenn ku nekk ci yéen dinaa ko tudd ndaxte wax nañ ko fii sànq metti woon na, c'était pas aisé, wante kenn ku nekk ci yéen am mbooloo ci ginnaawam munoon yenn saay demal boppam moo jiital intérêt réew mi décidé ni damay dugg coalition Diomaye président góorgóorlu xeex ba yàlla indi li Sénégal bëggoon mooy Diomaye nekk président de la République du Sénégal. 100 jours am na ku ko wax sànq dafa mel ni 100 jours obligatoirement dañu war a wax déjà loolu war nañu góorgóorlu ba génn ci cadre yu mel noonu dafay indi erreur yu metti yu regrettable, et sans nous en rendre compte dañuy installer sunu population ci logique boo xam ni une logique ancienne. li ñuy wax ñëpp di ko wax mooy transformation systémique. dafa am ñaari yoon, yoonu urgence ak yoonu essentiel. mu am benn boroom xam-xam bu daan wax ni à force de sacrifier l'essentiel pour l'urgent, on finit par oublier l'urgence de l'essentiel. te 100 jours di mettre la pression pour ni wax leen dafay mel ni dañu bëgg tënk encore nation sénégalaise ci urgence te fekk essentiel bi mooy la vraie transformation, une transformation systémique. La question mooy est-ce que ci 100 jours yooyu ñu ngi ci gaar bu baax bi ndaxte sa oto mën na gaaw nga kontaan ni gaaw na lii def naa ko fekk fi mu lay yóbbu du woon destination bu baax ba. ku ne changement système da ngay jóge xëy na gaar ba la nga nekkoon train bi nga nekkoon naroon la yóbbu fu bon nga changé ni damay dox tuuti. nit mën na jàpp ni parce que tàmm ko parce que xamu ko mën na réer ci interprétation te fekk yow fi ngay dem fi ngay jublu moom moo gën ci askan bi. président Diomaye Faye ak 100 jours ku koy wax fàttali dafa baax ci jaam, fàttali dafa baax ci jullit. 100 jours kenn du ko wax te fàttali ko woo lii am ñi yëkkati kàddu fi yëpp wax dañ ko. d'abord lii njëkk am ñu ciy sante suñu borom mooy jikko moo tax changement am. jikko moo tax changement am, jikko moo tax suñu borom jàppale ñu. bu ñu gaawantu nañu mettre la lumière sur les valeurs yoo xam ne moo tax changement am, et des valeurs portées par le président Ousmane Sonko, président PASTEF, le président de la République muy Bassirou Diomaye Faye, et les valeurs portées par vous
responsables, leaders et la jeunesse sénégalaise et les femmes sénégalaises. ñoom ñoo incarné des valeurs yoo xam ni yan valeur la valeur loyauté, valeur endurance, valeur surtout générosité et en mettant en avant le Sénégal et le pays. Léegi nag il y a un grand défi par rapport à ces mêmes valeurs. Nous avons terrassé un taureau, muy Macky Sall et son régime. Mais attendez, Macky Sall kenn waratu ko tudd. Ce que nous devons dire, nous avons peut-être terrassé un taureau, le taureau d'un ancien système, d'une autre façon de réfléchir, d'autres rapports à la politique, d'autres rapports à la nation, aux populations, d'autres rapports aux puissances étrangères, aux voisins, à la question de la sécurité. Xëy na loolu la ñu terrassé. Il ne faut pas se tromper. ñu ñu dugal ci jeu comparaison man la Amadou Ba etc. C'est un petit jeu. Il faut absolument qu'on sorte de ça. Maintenant le défi, et ce défi-là, premier cercle boo xam ni il se pose à ce niveau, c'est le cercle de la coalition Diomaye. damay faral di wax ni ñi may political ma ne ko su may noon ak ñi may sonnal du ñu nekk ci biti ñoom ils apprécient ce que je fais généralement, mais ki may gën a sonnal mooy koo xam ne maag moom nekkoon ci benn oto maag moom nekkoon ci et cetera coono gi ak wax ji très souvent fa lay jóge. Donc après avoir terrassé lu rëy loolu mooy système bële yaakaar ñëw comme disait tout à l'heure madame la PM, un jeune sénégalais bu kenn xamul jóge fële ci condition yoo xam ne extraordinaire, très simple, yàlla def en mettant en avant uniquement une somme ou un socle de valeur mu am un changement. Nañu continuer sur ce socle de valeur. C'est pas l'argent, du wax ju neex, du yëfu politicien, mais li tax ñu réussir c'est en mettant en avant des valeurs. Alors ban valeur ci des léegi mooy ñett il me semble. Benn bi mooy il faut terrasser nos égos. Il faut terrasser nos égos. damay faral di wax ni man nag léegi nga nekk nag, man nag léegi nga nekk nag. loo gis muy dem ngay xalaat tout le temps sa bopp dafa garaaw. mi ngi ci man mi ngi ci ñu bëri moo tax ngeen baal ma du nekk ma fi di xutbaat et cetera, mais dafa am loo xam ne dama koy ram ne dama koy génne ci cadre boobu wax ko muy laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. mooy am na foo xam ne nit il faut nga dem nga xaw a di fàtte sa bopp, et puis yàlla mooy joué jeu bi moo koy rey wane na ko. Bassirou Diomaye Faye c'était pas dans le calcul mu nekk ko, mais dama ne il a été dans le calcul finalement par jikko, constance, loyauté, combat, toujours présent, et naturellement yàlla ndekete mi ngi organisme ba mu nekk moom. Mais lu tax mu nekk moom en réalité ce qui le portait, ce qui l'encadrait et ce qui faisait de lui sans qu'il ne s'en rende compte que moom la mooy jikko. Kon ego moo ñu yàq, mooy nar a nekk le virus bu nar a dugg suñu diggante. nga fàtte sa bopp, fàtte ni yàlla am na, fàtte l'histoire boo xam ne tu l'as vécu qui est récente, qui date de 3 mois. ki nga daan àndal ñu def ko dara yow defuñu la nga ne man nag su yàggee nga nekk nag muy ego. ñaareel bi mooy profilage bi madame la présidente waxoon ngeen ko te am nañ ko baax na, mais damay ñaan mu am beneen profilage bi suñu coalition dafa war a, moi j'en ai besoin au niveau du secteur de l'éducation. dama soxla une coalition organisée aussi par secteur. dama ko soxla mooy des gens qui s'organisent aussi pas pour eux parce que et cetera, mais pour voir di continuer de suivre ndax seen rêve seen gëm-gëm pour Sénégal est-ce que ñu ngi koy dérouler. Et ils continuent de se mobiliser, de s'investir dans la coalition, au sein de la coalition, à travers des commissions pour de la production. Et quand il veut rencontrer quelqu'un, quand il veut rencontrer le président Diomaye Faye, quand il veut rencontrer le président Ousmane Sonko, c'est parce que c'est pour dire, nous au sein de la coalition,
sur les questions agricoles, sur les questions industrielles. Voilà notre position. Mu am un débat boo xam ni il y a un apport constructif. Changer de système, c'est aussi changer lu mel noonu. Et je pense que dafay am solo. Ñu am benn positionnement boo xam ne noonu lay demee. Et le troisième point bi ma yaakaar ni war nañu aussi relever ce défi moom mooy wax dëgg yàlla PM wax na ko xaw ma moom nag dafa dégg wolof trop nee na xaw ma kasak ba waaw nañu bàyyi njulee kasak ba wax dëgg yàlla nous avons été les acteurs d'un changement profond. Quand je voyais tout à l'heure la vidéo dama ne je voyais pas cette vidéo là pour tout de suite ma ne cette vidéo là elle est magnifique pour dans 20 ans c'est sa di ko xool te kenn ku nekk ci yéen su toogee ci biir famille am vidéo bi di dem di nga ne sa doom kaay ton petit-fils bis boobu ñu ñoo nekkoon QG nii la demee nga koy nettali avec fierté. Donc yàlla du la yëkkati bu foofu nga mener un grand combat, un très grand combat en mettant en avant un idéal mu yàqu avec des politiciens yoo xam ne ñu lay tënk ci affaire 100 jours ngay xataraay bi xeex di et cetera. Non, nous devons to think out of the box, réfléchir donc en dehors de la boîte. maa ngi jégalu bu baax a baax di sant bu baax yàlla ñu yàlla jàppale et président soxla na ko le premier ministre soxla na ko et le gouvernement soxla nañ ko. am na loo xam ne de très intime bi mu bëgg partager aussi ak yéen pour comprendre un peu et ceux qui sont sur la table ak ñi nekk fii mës a nekk dans un gouvernement wala mës a am yenn responsabilité xam nañu li may wax. Président Diomaye Faye li mu gën a soxla tey jii mooy ku koy ñemeloo. daan naa wax ni nit mën na wéet ci mbooloo soo génnee ñëpp di la tàccu te fekk da nga ragal ñëpp te dama ragal am na yenn wax ak yenn attitude yoo xam ne suñ koy am dañuy tiital suñu président tiital suñu premier ministre tiital suñu gouvernement parce que dañuy bëgg ñëw ragale ñëw fii sax dañ fi bëgg ñëw ragale ñëw ndaxte suñu ñëwee c'est des problèmes personnels yoo xam ne xëy na moom la ñuy nekk di gérer mu jafe ci ñoom ils préfèrent peut-être s'éclipser waxuma ni moom la ñu wax de man maay jot parce que quand même ku nekk ci ñun am na responsabilité mais mu ñëwoon fii tey ji qu'on ne parle que de l'agriculture que des enfants que de l'université je pense que fii dootu fi jóge ti mukk il se sentira en sécurité parce que balaa muy génn il recevra tellement d'informations tellement de suggestions tellement d'accompagnement en ce moment il sera en sécurité mu ngi ci bàyyi xel maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu jërëjëf